وارزق قلوبنا مع الجواري للبر والتقوى بجاه ناسي وسليا أزكى صلاة دافها هنا وباء من جراد مانها علي والآلي بأبدل سلام. yéen mbokk internet yi nga xam ne yéen ñi seen YouTube Madina TV di jiital ci nuyoo boobu ak ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Touba ak yëpp tey ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér ak mboolem njabootu Mame Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. ñu gisee jotaay bi yanj bi ngeen xam ni am na lu xew muy bis boo xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine moom Serigne Mbacké Madina da koy defal maam ju baax ja Cheikh Mouhamadoul Moustapha at mu jot mu di ko defee Thiès fii ci quartier Randoulène Nord. bu ngeen gisee jotaay bi ñu feggoog suñu jëwriñ muy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine moom Serigne Mbacké Madina ñu nekk ci wàccaayu bis bi xam naa ne dañ koy bàyyi rek mu nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ñi nga xamee ni ñu ngi ñuy seetaan ci Madina TV ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di leen nuyu gën ngaa teddub nuyoo te islaam xam ko ñu naan asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. di sof suñu kàddoot ci fii Baye Ndongo Fall tàmbale mooy di ziar ak ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ngi def yoonu murid yëpp mu yàgg fi lool te ànd ak wér suñu borom at kattanal ko aar ko yiir ko ba yéeneem ci liggéeyal Xaadimul Mustafaa bi mu def ci lu koy njortam ba def ci sax lu mu yaakaar woon. di ñaanal tamit suñu Cheikh Jëmb mi nga xamee ni moo feggoog moom jilif Baye Fall yëpp suñu borom tax defal ko daw feex woogee. di nuyu tamit waa Daaru Xuddoos muy sëñ Ahmadou Mokhtar bi nga xam moo nekk ci bopp bi ak sëriñ Cheikh Bombali moom sëñ Mbacké Madina ak sëñ Abdourahmane moom sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma leen ñaanal ñoom it ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér aar njaboot gi ba yéene yëpp ñu mën ko matale ak wéy ci ndigalu mag ña. jërëjëf jëwriñ Madické ci nuyoo bu sell boobu te tedd xam naa ne ci tàmbali ci tënk ñu njëkkanteeg temps bi rek maanaam buñ la mënee laaj tàmbali cant gi muy màggal gi nga xamante ni ak cant la woon mu dem ba doonuk màggal ci fanweeri at ci ak lu teg ci ren jii maanaam buñ mënoon a xam tàmbali gi yéen ñi nga xam ne yéen a ko ànd ak sëñ bi boobu ba léegi ba mu toll fii. waaw Serigne Ndongo Fall jërëjëf di nuyuwaale tamit suñu techniciens yi leen ñaanal yàlla aar leen yokk seen xam-xam di fa war a tontu ci question bu mel nii muy bés bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Lamine moom sëñ Mbacké Madina mi ngi koy jagleel maamam ju tedd yooyu ci sëriñ Modou Moustapha moom Xaadimul Moustapha di maamam meññ waajuram bi sëñ Mbacké Madina xëy na li ñuy njëkk a wax mooy ni ba ñu ràññee ko ba tey ji mos ñoo dégg bés bu ñu jagleel Cheikh Mouhamadoul Moustapha màggal Daaru Xuddoos daal la yoonu murit mii noonu muy bés bi nga xam ne sëriñ Tuubaa ca la demoon àjjana sëñ Modou Moustapha jëloon ndigalu Xaadimul Moustapha ngi di ko màggal gannaawam nag dégguñu kenn ku taxawal bés di ko màggal moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha Cheikh Mouhamadoul Amine ci moom ndigal yi nga xamee ne ak mission bi nga xam ne suñu borom dégg na ko jaaree ko ci maam ju tedd ba Xaadimul Moustapha ba ci mag ña mu gis ni mag ñu bëri taxawal nañ leen bés te Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom bésam ñëwagul mu ne kon dinaa ko jagleel bés xëy na bu ñu duggee ci loolu mën nañ cee xuus waaye daal muy koo xamee ne ku ñu war a jagleel bés la ndax sëñ Modou Moustapha mooy ki nga xamee ne moo wutu baayam keneen ku ko wutu rek sa mag nga wutu waaye moom rek mooy ki wutu baayam te sëñ bu mag bi waajaloon na ko na mu ko war a waajalee ba nga xamee ni moom wutu na ko ci gën nga rafet anam ba matal liggéeyam ndigalu Sëriñ Tuubaa yëpp te muy doon jamono ju métti joo xamee ni xëy na buñ ci duggoon mën na cee yaatal lu bëree bëri waaye daal mu doon ki nga xamee ni moo taawu yoonu murit gannaaw sëriñ bu mag bi jàmmaarloog tubaab yi jaxasoog mag ñi ak cheikh yi ak baay yeeg doom yeeg raq yeeg ñëpp dajale waat ñoom ñëpp ci benn buum jàkkaarloog tubaab bi te yàqu ci liggéeyam dara dajale mag ñi ba ànd ak ñoom ba matal liggéeyu Sëriñ Tuubaa yi bés bii nag nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Amine mi ngi koy defal maam ji tedd ja bu ñu xoolee ci ren ji war naa mat fanweeri at ak ñaar ndax diggante 89 90 la ko tàmbali xëy na bu ñu nee 89 ndax kilifa moom bu dee jàpp bésam mën na koo def ci biir boppam bañ koo yaatal ci kenn am ci pas-pas defal ko boppam fu ko kenn fekkewul balaa mu koo yaatal di ko bokk kenn
ndax bés bu fekkee ne dañ koo nangu day fekk muy bés boo xam ne dañ ciy am ndigal ca mag ña wala borom feeñu la jox la ci ndigal nga defal ko boo wëlbati ko doog ko bokk ak ñëpp kon damay gëm ni bi ko sëñ bi tàmbali moom dong la woon kenn fekk ko ca kon ma sañ wax ne xëy na 89 fekkoon na moom sëñ bi moom nësër ko defal ko boppam fu ko kenn fekkul waaye daal ci suñu ànd ak moom nga xam ne ëpp na fanweeri at jàpp nañ ni 90 fekk na bés bi ñu def ko te bu dee nag bés bi nga xamee ne ci lañ ko yaatale nii nga xam ne wuute naag la mu làqal boppam defal ko boppam jàpp naa ne 90 lay doon te fan ko defee woon mooy école Kayor muy école Bara Sidi Ndiaye dan daan def sëriñ bi mu ñëwee Thiès nga xam ne tàmbali na mission am ñun ñi nga xam ne dañuy ay taalibe ki nañ bokk ci njëkk a ànd ak moom dañ daan def tàkkusaan gu dekk rek ñu dem ci sëriñ bi toog wéetal ko di waxtaan mu defaral ñu warga defar ñuy café ñuy toog di waxtaan mu ñu dool ci sëriñ bi ba booba taayira amagul dara amagul ba bés tam xarit jot ñu fekk daan fekk bu tam xarit jotee rek dañ fa indi ay xéewal at moomu tam xarit jot bi ñu fa indi ay xéewal toog xéewalu ba noppi ñun ñëpp mu ne bés bi daal buñ ko neenal nan ci màggal Cheikh Mouhamadou Moustapha mu yësu tam xarit la njëkk a doon guddi googu danoo gaawantu ku ci nekk la nga am nga ñu génn ko dajale ko jox soxna yi fa jotoon nekk ñu daal di defar ay beñe daal di defar café ca lañ yemoon dugg ci salle de classe ndax école Bara Sidi Ndiaye la sëriñ bi njëkk a dal gannaaw ba mu jógee kër Bara Sidi Ndiaye ba mu fi ñëwee Thiès fa la njëkk a dal kër Bara Sidi Ndiaye wala gu ñëw ci école Bara Sidi Ndiaye nekk fa ak ñeneen ku mel ni Lamp ak Cheikh Ndiaye fii taalibe ñëpp xam ko ñoo fa nekk ndoor ñu leen fay fekk guddi tam xarit boobu mu ne guddi gi daal bu ñu ko neenal nañ ci màggal Cheikh Mouhamadou Moustapha ñu daal daje def noonu ma wax daal dugg ci salle de classe keroog taalibe it ci ay banc la ñu toog mel ni ñuy jàng école ñoo ko ñaan sëñ Moustapha Fall kooku sëtu Cheikh Ibra Fall la boobu ñun sax miinuñu ko ci yoon wi waaye sëtu Cheikh Ibra la xam naa sëñ bee ñu gën a xam kuy waajuram waaye daal fàttali ko naan sëñ Moustapha Fall la tuddoon keroog sëñ Moustapha Fall moom ci booru tableau classe bi lañ ko lalal basang lalal ko mat la bu ndaw mu tëdd ni sëfeenu di waxtaan ci sëriñ bu mag bi di waxtaan ci Cheikh Moustapha ba mu guddi ñu séddale suñuy café séddale suñuy beñe waxtaan ba guddi gi xaaj ñu ñaan dellu kon loolu mooy cosaanu cant ko mooy at moom lañ ko jëkk jëf ci salle de classe gannaaw ba ko sëñ bi nisaree ci biir néegam ñu génne ko ci salle de classe def ko fa benn at ba nu fa jógee ci at ma ci topp muy war a toll 91 wala 92 ci la ñu ñëw waxtaan ak Bara Sidi Ndiaye ni ko dañ koo bëgg a jëmmal ci école bi mu ne ñu nag gannaaw fii dafa doon foo xamee ne ay xale dañ fi jàngee tey wàccale ay examen ma seyoon ngeen def ko bëccëg te bañ ko def guddi bés boobu ñu ngi ko tàmbalee gannaaw tàkkusaan ba timis gee ñu daal di ñaan génn ko ci diggu école bi def benn tente dafale teg ay chaise defar ay xéewal daal di koy tàmbalee waxtaane ko bu ma juumali keroog ku ñaan sëñ Jili Mbàkke mu sëñ Daam Atta moo ko doon waxtaan nde de xaw na xaritu sëñ bi lool yàlla def na ni mu ñibbi àjjana yàlla na yàlla yokk ay leeram keroog moo ko doon waxtaan def nañ ko ca toppaat ñu dàbbaliwaat ko ci biir école waaye Bara dañu woon tamit dañ ko defee bëccëg ndax bañ tamit mu gàllankoor ñi nga xam ne ñoo fay jàngale def nañ ko ñaari at wala ñett at ci biir école bi doog koo génne ci école bi indi ko ci kanamu inspection académique bu Thiès ci lañ ko commencé nag def ab tente bâche tàllal boobaat ñun ñoo daan góorgóorlu rek nga xam booba doole yi xëy na ñëwagul pexe yi xëy na bëreegul ñun ñoo daan volontaire rek ñëw luy suñuy bâche luy suñuy type ku mel ne Cheikh Mbacke Gueye ne naan samp leen fii ñuy samp fii fexe ba amu bâche rek fexe ba lijjanti tur bi rek samp fa ci buntu inspection bi cant fa sëriñ bi suñu mën wax booba fekk na sëriñ bi génn na ci école Bara Sidi Ndiaye loué ci wet ga muy fi jàkkaarloog inspection ku ñu naan sonn xat yi nekkoon fa loué sëñ bi nekk fa lañ ko daan fekk di fa daayira ci kër googu bu ko defee ñuy bu jant gi ñëwee di ko màggal ci buntu inspection def nañ ko fa ay at yu bëri gannaaw gi sëñ bi ci la am pàkk bii ci ron leen noor nii mu ñëw sanc ko keroog bañ ko sancit ñoo ko àndandoo sanc ko ñu nekk fii waaye bu cant gi jotee bu ñu ko jàppee dañuy del ci buntu inspection di ko fa def ba mujj gi bés bu màgg te bëri doole waa Thiès yëpp di ñëw waa Touba di ñëw waa Dakar di ñëw ba mujj gi waa koñ bi dañ daan déplacé wu fii jëm ba ca inspection di ko fa jëmal cant gi ñu ñaan sëriñ bi ne ko bu ñu sañoon ngeen nit ñi ko ci buntu kër gi ndaxte fii yaatu na te tamit bés bi suñu bés la ndaxte bés ñëpp ko bokk fi mu ne
ñu di ko fi def kon ci la bés bi màggee ñëw fii ñu di ko fi def ba tey jii mu toll ci fanweeri édition ak ñaar kon lii daal bokk na ci cosaanu cant gi. jërëjëf jëwriñ Madické noonu nga ko leeralee de am na solo te it mën nañ cee jànge lu bëree bari ndax ci tàmbali gi kon pas-pas la ak yéene waaye booba doole ji demeewul noonu kon defe naa ne ñun ñi nga xam ne dañoo doon ay tout tànk doon ay élèves di jàng maanaam ay royteef ngeen ci ñun ndax bu nu xoolee ci loolu rek lu ne mën nañ koo taxawal ci pas-pas te buñ ca dëggalee sëriñ bi mën nañ cee fekk si waaye buñ la dee laaj jëwriñ Madické pas-pas boobu ak pësteef googu nga xamante ni fanweeri at ak lu teg yéen a ngi taxawal bis bi saa su ne muy gën a yokk maanaam buñ la mënee laaj maanaam secret fu ngeen jaar ndax bari na ñuy taxawal bis te bis yi demeewul noonu dëgg la maanaam ki koy def muy Cheikh Mouhamadou Lamine mën am na ci ndigal te it luñ ko nangul la waaye yéen ñi nga xamante ni yéen a doon ay taalibe doon ay jëwriñam maanaam ba di ànd ak moom ba bis bi yegg si fii suñu leen mënee laaj seen secret yéen ci loolu. bés moom taxawal ko yomb na waaye sàmm ko ba mu toll fu ñëpp soxla yombul waaye man ndimbal ak Serigne Touba rek laa ciy gis ndax du suñu du ñun damay gëm ni Serigne Touba moo jëloon ab bésam denc ko muy bés bu mu jaglewoon Cheikh Mouhamadou Moustapha nga xamee ni doomu Cheikh Moustapha ci kaw jamono xalaatu ko woon surtout Cheikh Moustapha xalaatu ko ba sëñ Lamine moom sëñ Mbàkke mën na ñëw càmbar ko xalaat ko ba samp ko kon damay gëm ni la ma waxoon rek moo ci nekk moom ci moom la ci pas-pasam tamit lañu doxee ndax sëñ bi daa ñëw xëy na ci zaayir moom atam yi néew ñu ne ñuy ay xale yu ndaw ndax boobu amuñ ñaar fukki at wala fa la yem waaye mu gëmloo ñu suñ bopp xamal ñu ni dañuy fas yéene ànd ak yéen gi liggéeyal Serigne Touba loolu lañ daan wax di ñu wax tamit na ngeen gëm seen bopp te bañ a yaakaar kenn ku sëriñ bi bu leen dem ci benn autorité di ko dégg seen loxo bu leen dem ci kenn di ko ñaan bu ngeen dëggoo ci lii fa ñu ànd xam naa ko te bu neexee yàlla dinañ fa egg ni bu ngeen góorgóorloo lépp dina ñëw na ngeen ci nekk rek ñun it ñu boobu ñu gëm sëriñ bi bu wér xam ni kii sëtu Serigne Touba la bu sell xam ni ku gëm yàlla la ku gëm Serigne Touba la ku wóolu Serigne Touba la ku tegu ci yoon la ñu ne lii mu ñu wax de dañoo am yéene liggéey Serigne Touba te gis nañ fu ñu war a naanee nañ ci góorgóorlu ñu àndandoo ñun ñëpp te loolu liñ ci gën a dimbal tamit dañoo bokkoon même génération ñu doon ay élèves ndax sëñ dafa ñëw fekk ñu ñuy ay élèves mu ànd ak ñun fekk ñu ci lycée Malick Sy di jàngandoo ñun bi ñu tàmbal sax boobu egguñu lycée Malick Sy waaye ci biir élève la ñu fekkantee mu ñëw fekk ñu àndandoo di jàng di lijjanti loolu ñuy génération élève boo xamee ni danoo bokkoon jubluwaay bokkandoo gëm sëriñ bi doon benn noyau bu suude boo xamee ni xam nañu ci wàllu stratégie ak ci wàllu xereñ ak ci wàllu xel ak ci wàllu organisation fa war a mën a jaar ba suñu objectif bi ñu mun ko atteindre ci ndimbal ak sëriñ bi kon loolu mooy secret bi ci nekkoon benn sëñ bi nàmpatal ñu ci pas-pas gëmloo ñu ni Serigne Touba ngeen liggéeyal te bu ngeen ko gëmee mën ngaan caa egg ci lu fa ngeen jëm gëmloo nañu na ngeen yaakaar seen bopp te bu leen yaakaar kenn ku du Serigne Touba bu leen dem ci benn autorité ko tàllal loxo waaye bu ngeen wéetalee Serigne Touba nekkal Serigne Touba gëm ko te dox sëñ bi da leen gunge te da ngeen egg fi ngeen jëm loolu pas-pas la boo xamee daf ñu ko roof ñu ànd ak loolu dox ñaar ñu dox même génération daan teewandoo ci même bërëb mu di lycée Malick Sy ak ci yeneen école yi ci dëkk bi daan dajandoo di nekkandoo saa su ne mu doon benn noyau dur boo xamee ni saa su nekk rek suñu waxtaan suñu yitee mooy sëñ bi mooy liggéey Serigne Touba te di ko jaaree ci keppaaru Cheikh Mouhamadou Amine loolu moo taxoon à tout moment ñu ngi doon nekk ensemble mu créé benn groupe bu homogène boo xamee ni dañoo bokk pas-pas bokk yéene bokk jubluwaay àndandoo di dox rek te bañ a dem ginnaaw bañ a dellu ginnaaw daan nag góorgóorlu ci suñuy pexey bopp ak suñuy moyen bopp ku ñu ne da ngaan jaayante dañ fay nit sax daan na dem sax ba mujj gi la nga ay waajuram daan joxe ngir mu dugal ci njàngam nga di góorgóorlu ci jël di ci dugal ci liggéey bi dem nañ ba dem université ba ñi ci jël sax seen i bourse di ko jël di ko dugal ci liggéey bi ngir liggéey bi dox ci xeetu jaayante boobu lañ nekkoon maanaam dañoo jëloon suñu lépp xañ suñu bopp àdduna jël suñu lépp delloowaat ko sëriñ bi delloo ko ci liggéey sëriñ Touba bu ñu nee delloo ko ci liggéey sëriñ Touba nañ jàpp ni joxuñu ko sëriñ bi moom sëriñ Lamine déedéet ndaxte dañuy yàpp ni boo xeeloo dañ naan da ko joxoon sëriñ mu jëriñoo ko déedéet dañ ko jël xam ne dañoo bëgg ngërëmal sëriñ Touba ñu jël ko lii may ngërëmal sëriñ Touba ñu àndandoo tàbbal ko ci ngir dox ngir am ngërëmal sëriñ Touba kon pas-pas boobu moo ñu may ñu dox ba mën a egsi fii te loolu it li lay wan ne pas-pas bu nangu la ndax at mu jot rek ñu gis ni muy doxee at mu jot rek nee naa ci salle de classe génn ci benn cours école def ko fi ñaari at ñetti at ci diggante takkusaan ba gee génn ñëw ko ci buntu inspection
mu doon cant goo xam waa Thiès yëpp dañ ciy ñëw ci ñeenteelu édition rek mu commencé mel noonu ñeenteel juróom édition la mu toll foofu ba 32e édition ba nga xam ne tey ji dañuy toog ba waa Thiès ñoo naan ana bés bi kañ la ñoo naan sëñ bi ndax jàpp ko bés bi gis kañ la mu doon fi mu ne événement boo xam ni bésub Thiès la waaye dootul bésu sëñ Mouhamadou Lamine dootul bésub njabootam waaye bésub Thiès la boo xam ne ñoom ñëpp dañ naan bésu Cheikh Moustapha bi kañ la nañ ko àndandoo jëfandoo ko kon loolu moo waral pas-pas boobu yëpp ñoo ngi maase di waajal bis bi ci ànd kook sëriñ bi ndax sëriñ bi moomatu ko waaye ñëpp la ko bokkal fi mu toll nii loolee day wone nangul gi ko borom bis bi nangul waaye loolu day wone maanaam ànd gi nga xam ne taalibe yi ànd nañu ak moom ca boobu ba léegi di ko jàppale te loolu mu nàmpatal leen ci bëgg sëriñ bi am pas-pas di ko liggéeyal loolee ñoo ngi ñaan suñu borom saxal ko ci barke borom Tuubaa waaye buñ la mënee laaj jëwriñ Madické maanaam gan cant nga ëpp ban cant ci cant yi ngeen lu leen marqué ci cant gi nga xam ne du ngeen ko fàtte mukk. waaw man xëy na bi may gën a marqué mooy bi njëkkee génn dem ci kanamu inspection ndax boobu ñun miin ñu di taxawal ay bés ndax boo fàttaliku dama lay yee ci salle de classe woon ak diggu cours waaye Sëñ Tuubaa dimbali diir bu gàtt ñëw samp ko ci buntu ci biti muy bayal bu yaatu ñu jaayante ñun suñu bopp baasal ko ñu bopp ndax amuñu lañu fayee baas kat jàngkat yëpp ñëw ñu samp fa tribune kilifa yu bëri jógee fu ne ñëw teew ñu jand ko ba mu fanaan loolu moom marqué na ma te bu ma fàttee bu lu première deuxième édition boobu dañoo demoon ba bâche bu buum jël ay buum takk ko mu taw ci guddi gi bâche yi daanaka yëpp xalangu ndax booba doole yi bëriwul te amuñoon ki crochet dañ ko baasoon ci takku buum bi ngelaw li ñëwee ak taw bi mu daal di dëngalu ñu fajar googu ñëw wàccewaat ndox yi ci bâche yi sambaat bâche yi dëgëral ko keroog jàppoon nañ can doo am ndax tar gi mu tar ak ndox suuf si ni mu tooyee ak tamit ni bâche yi yàqoo waaye ci suñu pas-pas ñu dajalaat ñu ñëpp takkaat ko déenewaat ndox mi wàccaat ko defaraat suuf si ba nit ñu mën faa nekk ba ñu cant ko guddi gi yëpp ba mu mat loolu bokk na ci li mu gën a marqué lu tax mu gën maa marqué ndax boobu mooy amul xam nga bu mooy amee rek lépp yomb moom bu fekkee ni nag yi nee nañ gàññ giléem yi ni gàññ ceeb bi ni gàññ lépp ni gàññ nga xam sax da ngay gis sa wut ko la baasa nga fay ko loolu jafewul ndax bu kenn toogee rek mën koo lijjanti waaye fekk ni yow yoroo xaalis yoroo moyen yoroo dara nga ci pas-pas boobu nga taxawal ci lu rëy loo xam ne waa Thiès yu dañ ci sagu bés ba nga doon màggal Cheikh Moussa nga xam ne sëñ Moussa moom dugal na ci loxoom loolu moom marqué na ma. mooy li ñu doon wax léegi rek pas-pas dëgg tey lu mataroy la te ñun ñëpp dañ cee war a roy ndax dara xëyul xëy sotti ñu ko wolof di waxee te c'est vrai bi muy ñëw biir kër Serigne Touba pas-pas ju mat sëkk la indaale moo tax ñëpp war a def royteef ci moom te noonee képp ngeen ci doxee waaye tey suñu la doon laaj kan mooy Cheikh Mouhamadou Lamine laajoon nañ la ko daaw dinañ la ko laajaat. jërëjëf Baye Ndongo loolu sawar naa ci lool ndax ku nekk ka la yilif rek di sa dox sa diggante ak Serigne Touba rek moom ngay safoo waaye safoo gi na tegu ci lu wér loo xam ne ni Serigne bee ko indi Serigne Lamine daf ñëw ma soxna ñi bu du woon ak Serigne Touba man du ma am ndax génn ma Serigne Touba ci ndey ak baay loolu daraja mënu ko wees Cheikh Moustapha di sa maam meññ sa waajur bu jigéen muy sa waajur bu góor muy sëñ Modou sëñ Mbacke man na sëñ Fallou di sa maam meññ sa waajur bu jigéen mu ni soxna maam Bousso loolu bu doon aw tagg rek doy na sëkk ñu di leen Cheikh Mouhamadou Amine Baara moom mi leen bind ci jaww ji boo yanu foofu doy na sëkk waaye dafa am ndimbal ak xam la mu doon ak xam li mission am mu daal di bàyyi loolu ci suuf doonu taalibe fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa dafa mos a wax ni ba mu jàngee alxuraan ba mokkal ci daara sëñ Mor Mbaye Cissé ci loxo sëñ Mor Mbaye Cissé ba mu gërëm ko ba mu delloo ci sëriñ Mbacke man na daf ko boole sëñ Abdou Khoudous ma juumul muy mbokk ci sëriñ Mbacke man na mu yóbbu ko sëñ Abdou Laat mu jébbal kaamilam sëñ Abdou Laat ñaana ko jox ko addiya yu bëri bi mu delloo ci sëñ Mbacke man na ñu waxtaan jataay ba nu mu demee dama koy tënk rek ndax jataay bi ni mu gàttee mu jël addiya jox ko sëñ Mbacke man na mu ne ko lii yaa ko moom ndax sa maama la ko may mu ne ko waaye man joxaat naa la ko addiya mu ne ko loo jublu mu ne ko dama bëgg nga dimbali ma ñaanal moom fas ci liggéey sax ci liggéey Sëriñ Tuubaa kon fa la mission ba roo foofu kon bi mu ñëwee fii mu xam ne moom mel na mu war a mel ndax doo ci juddu kenn mënu koo jam ci jàng kenn mënu koo jam ci tarbiya kenn mënu koo jam ci xam-xam kenn mënu koo jam waaye ñëw rek toog daal te kaalaam waaye dafa ñëw fu ko kenn xameewul mu dem fa mu gën a jafee muy ci àllu Notto Diobass bi nga xamee ne boobu diine tumburanke na fa jaamu yàlla tumburanke na fa mu dem fa wéet fa ci bërëb boo xamee ni bu ñu ko temps bi mooy mën nañ koo yaatal bërëb boo xamee ni ay ceddo dafa màndi woon
nga xam ne rawukaay la woon ci ceddo yi nga xam ne fu ceddo jàqaan boo ñëwee ba Jobaas daal di muuru ndaxte dañuy Jobaas mooy tund wu lëndëm te ko waralu mooy xërëm yaa fa bëri woon ba nga xam ne ku fa dugg raw ba tubaab wala keneen du la mën a dara mu ñëw foofee nga xam fa la jéeri joor ndeera jógoon dem dajal ci olana chatan mu dugg ci diggante boobu kii daal di ruuj foofu ba mu baax samp fa daara nekk fa ci benn néegu jox moom képp di fa woo yàlla ba mu wuy si ko mu samp fa juma samp fa daara alxuraan dem ba mujj gi Sëñ Tuubaa wuy si ko fa mu am ndox am courant am yoon te bu njëkk bu am ko ndaxte moom doo nga fa nekkoon muy àll ket mu fu wéete mu dem ba nga xamante ni ñëpp ñëw nañ foofu di ko fuy si kon nga xamee ni Cheikh Mouhamadou Amine jëlul juddoom rek teg ko ndaxte bu jëloon juddoom rek dem ba Ndakaaru dem ba Almadi day baax day nooy te ko gis doone lu tax waaye dafa bàyyi loolee ñëw ndaxte sunu moom sama ko gën mu fas yéene dem fa mag ñi la mayoon mag ñi mu wuti ko mooy samp daara ñu jàng alxuraan ak xam-xam ak xasida Sëriñ Tuubaa samp juma ñëpp di fa leerloo di fa jaamu yàlla samp ay ña la yaakaar seen waa ji jox la leen nga tarbiya leen ba ñu mat la ñu doon ba dañ réer doonay kilifa nga sampal leen kër may leen i soxna ñëw ànd ak waa Cees yëpp di leen dimbali ci jaamu yàlla dem ba umma islam yi dala safoo murid Tijaan Xaadim Raay ko Cheikh Mouhamadou Amine moom Sëñ Mbàkke mën na xam na ko te lu baax rek lay wax ak a yaru ak a tedd ak a sell ak a oyof ak a mën a dimbali jaamu aadama loolu rek lay wax wayu benn la mu dem ba mu am leen teg ñëpp boo jëmee Ceerno Maxtaar Taal ko Cheikh Omar Fouti am na leen boo demee ci Tijaan yi ci koñ bi yëpp fi mu ne bu ñëwee ci bés dañu mel ni ñoo leen moom nga dem xaadir amul kenn koo xamee ni am lan teew rek sëñ bi te ku ci am sa bés mu teewal la teral la jëmmal la ba nga kontaan ba fi mu ne ñëpp ko jàpp ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ñëpp ko jàpp ngir islam te loolu lépp di ko may mooy melom kon juddu am na solo waaye melo da koo gën te moom daa boole juddu ak melo ak yërmande ak tedd nga yëpp lañ taggoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dellu saat ci moom ba nga xam ne fi mu ne muy jëmm joo xam ne ku neex a àndal la moom dóorewul xastewul toroxalewul moom bu amoon lu koy metti sax boo ñëwee ci kanam doo ko xam yow mi nga xamee ni man mi may jàpp ni sëñ bi mere na Ndongo Fall bu Ndongo Fall ñëwee sëñ bi dina kaf ak moom réew noonu noo xamee dama naan man sax man damaa def tan moo tax may dugg ci lii kon moom jikkoy sell yow waajur yi amoon rek ak maam yi rek moom la làmboo moo tax mu mën a ànd ak ñëpp kon loolu lañ mën a wax ci moom. loolu daal jëwriñ maanaam kenn mënu cee teg dara waaw moom daal xam naa ne dañ lay bàyyi nga joxe kàddu gu mujj ndax loolu moom kenn mënu cee teg dara. jërëjëf Baye Ndongo kon kàddu gu mujj rek mooy di sant ñëpp di sant Madina TV ndax mooy suñu télé ndax waa kër sëriñ bi la mooy suñu télé ñuy ñaan yàlla na ko yàlla jëme kanam ba fu ab média di toll rek ci àdduna ñun toll fu ko raw te ànd ko ci liggéey la Cheikhul Khadim di la ñaanal yow Ndongo ak équipe bi nga àndal yëpp bàyyiwuñ kenn bu ko defee Sëriñ Tuubaa defal leen lu koy seen njort sëñ bi defal ñu ndam suturaal ñu ba suñu yéene ci liggéey la Xaadimal Mustafaa di ko jaare ci Cheikh Mouhamadou Amine Sëriñ Tuubaa dooleel ñu wërsëgal ñu wéral ñu ba ñu mën koo matal ni ko sëñ bi bëggee ànd ak sëriñ bi rek ba ilaa yawmi diin ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf jëwriñ Madické noonu foofu mu daanelee rek moom it dañ koy sant bu baax ci yaatu gi ci yitte gi ak yërmaande gi nga xam ne defal nañu ko ba nu am ko ni ñu ko amee woon daaw jot gi mayewu ko waaye loolu may nañu ko ci jëmmam ñoo ngi ñaan loolu ci barkeb borom Touba ci barkeb Cheikh Mouhamadou Moussa mi nga xamante ni moom la ñuy defal bis bi suñu borom defal la ci tawfeex la nga ca bëgg te yéene ko suñu borom defal la ko barke Cheikhul Khadim di wax ni mbokki internet yi lii lañ leen indiloon ci wàccaayu màggal gi di sant Serigne Omar Kara mi nga xam ne ci ñoo nekk ci caméra bi ak Serigne Amadou Fall ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax ak mboolem ñi nga xam ne ñooy suivre Madina TV. wazub xulubana maal jawaari lil birri wa taqwa bi jaayi naasi wasalliyan azga salaatin daafiha hana wa baan min jaradim maaniha alayhi wal ali bi abdali salaam